asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokk jullit mbokk taalibe ñu ngi leen ziar di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu topp fii ci Khelcom Vision laataa loolu nag ñu lay ñaan fekkee gën nga ci page bi nga abonné bés cloche bi ngir lépp lu ñu dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot kon ñu dikk ak yéen ci naafila ak weeru koor gi naafila gi nii la tëddee guddik fanweeri fan gi juróom benn rakkaan la kon ñetti salmal la bu ci nekk jàng faatixa benn yoon lixlaas yi fukki yoon ak benn kon loolu mooy naafila gi juróom benn rakka bu ci nekk nga jàng faatixa benn yoon lixlaas fukki yoon ak benn kon loolu lañ leen di tolloon ci naafila tey gi jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ñu ngi leen di ñaanal nag koor jàmm foofu la ñuy yem ak yéen ci naafila weeru koor gi jërë ngeen jëf wasalaam ñu ngi leen di ñaanal yàlla nangu sunu koor te teewee ko ay ateet jërë ngeen jëf wasalaam ñu ngi leen di ñaanal koor jàmm